di siyaare mbokk taalibe bi yëpp di am mbégte bu baax ci jotaay bi di nuyu bu baax suñu Xaadim ñaan di ko ziyaare si Babacar mi fekk si tamit di ko sant bu baax tamit ci teraanga yi nga xamee ne defal nañu ko ci bis bi di sant it suñu Fallu Njaay di sant mbokk taalibe bi yëpp ak ñi nga xam ne xëy na ñu ngi nañ ba Ndar di nuyu mbokk taalibe bi yëpp alhamdulilah kon ni ko suñu Fallu Njaay waxee ci fàttali bi muy yoonu murid saadix nag mooy yoon wi ñu tege ñun mooy yoon wi nga xam ne ci lañu ko seeli suñu barke Abdullahi teg aw yoon nag day am fu mu jëm ñun nag fi jëm mooy ci ngërëmal yàlla ci yoon woo lañu teg yoonu ngërëmal yàlla yoonu yàlla nag mooy yoonu murid saadix mooy yoonu yàlla booy xool fàttali bi ku seeli ki yëpp ci tudd ci maqaamaat yi lim ko yëpp loolu du luñ lay wax nii rek muy ay kàddu yoo xam ne dañ koy dégg rek loolu lu nit ki di dund lay doon lu nit ki di dund mu nekk ci yow loolu nag kenn ku nekk ci ñun bi nga ñëwagut maanaam daf la gindi teg la ci aw yoon woowu nag bi nga ciy tegee yoon la woo xamee ne jumtukaay yi ngay utiliser ngir mën laa teg ci yoon woowu mooy xam-xam jaamu yàlla kon daf ñuy xamal suñu borom dañu ko jaamu loolu mooy yoon bi ñu dox yoonu xam-xam la bu ànd ak jaamu yàlla yoon woowu nag daa am ay tolluwaay yoo xam ne ci ngay jaar ay tolluwaay yooyu muy tudd ay maqaamaat rek mooy ku wax ki lim ci biir fàttali bi yoonu yàlla nag du xam-xam kese day am ñoo xam ne ñoom dañuy waru ci wàllu googu dañuy jàppale yoonu yàlla moom xam-xam la rek mbir la moo xam boo ko xasee xam moom jeex na daanaka lenn ci ñi nga xam ne dañoo dem ba sànku loolu moo leen war ñuy wax yàlla wala yeneen xam ne ñoom seen hadaf mooy àgg ci yàlla day mel ne xam-xam la buñ lay xamal ba la nga xamale ne la àgg nga ci yàlla mu daal di jeex te fekk lañ lay foofu ak réer la fa nga yem ñoom fa ñu yem ak yow fa la ak réer tàmbalee kon yoonu yàlla du xam-xam rek dëgg la nag xam-xam ci la bokk xam-xam bi tax ñuy wax nag mooy maarifatullahi mooy xam yàlla mooy xamal la sa boroom ci wéetam ga xamal la ko ci ay melokaanam xamal la ko it ci ay mbindeefam mooy ay kawtéefam loolu nag sayxu kaamil moo ko man ginnaaw loolu nag daf lay teg ci yoonu jaamu yàlla daf lay jaamuloo sa boroom ndax xam gi rek doyut xam gi moom li mu jur sax mooy ngir nga mën koo jaamu daf lay xamal kooka xamal la aw yoonam ngir nga mën a dox jëm ci moom waaye objectif bi dëgg-dëgg xaslu bi jubluwaay bi dëgg-dëgg mooy am yàlla nag li koy joxe mooy ibada mooy jaamu yàlla moo lay joxe wilaaya xam yàlla nag li la koy may dëgg-dëgg mooy nangoo zikar nangoo julli nangoo jàng alquran ak mboolem digal yépp jaamu yàlla googu mooy tax nga jubóog sa borom mooy tax nga déggoog moom mooy tax nga am ngërëmal yàlla loolu nag yow moom ngay sàkk mooy fa nga jëm loolu nag boo ko déggee mooy yoonu yàlla mooy teg la ci yoonu xam sa borom di la ko xamal ak di la ko jaamuloo ngir nga mën a jubóog moom déggoog moom loolu nag moom la ñu ko seetlu ci tim nii kenn ku nekk ci ñun rek boo saytoo sa bopp da nga yëg ne am nga loo am ci sa diggante ak sa borom am nga loo xam tamit ci sa diggante ak sa borom doole ko nga bu baax iman doole ko nga tawhid doole ko nga taqwa doole ko nga ixlaas ihsaan ba ci maqaamaat yëpp da nga yëg ne luñ ci tudd rek leeral ko da nga yëg ne yow loolu am nga ci dara bu fekkee am yàlla tamit da nga yëg ne am nga kóolute sa diggante ak sa borom da nga yëg ne yow am nga kóolute toujours rek sa xel dal ci sa diggante ak sa borom buñ la fëggoon tey ne la sa borom dalaa soxla yow doone xaaral ba beneen yoon day gis a jeex ka ngir dem loolu mooy am yàlla suñ borom nag lim lay njëkk a gàttandoo mooy ay leeram boo doxee jëm ci moom ay leeram la lay njëkk a gàttandoo ngir dalale ko sa xel maqaamaat yëpp daa ànd ak ay leer yoo xam leer yooyu la di gàttandoo di la ko jox leer yooyu nag mooy dalal sa xel di dalal sa xol di dundal sa ruu di ko naatal ba nga xam ne da ngay am kóolute ci sa borom da nga koy sopp da nga koy bëgg da ngay bëgg a jege moom da nga koy bëgg a jege da ngay bëgg a àgg ci moom da ngay namm lool ngërëmam da ngay namm lool jëmmam loolu nag moo la jox kóolute ba keroog ngay àgg ci fa ko soob ci moom lu ko neex bu may la ko kon yoon yu am la xam-xam waaye doon nañu xam nii rek bu daal di jeex déedéet daa am lu ñu am la maanaam looy jëfal la ngir am ko am gi nag du ay daraja du ay maqaama déedéet am ngërëmam moo tax ñuy wax am ngërëmal suñ borom
loolu nag yoon wi nag li tax nga mën cee maanaam sa dox gën a mën a gaaw nga mooy nga bàyyi xel ne yaa ngi ci aw yoon di saytu sa bopp di def muhasaba ndax daa am ñaar yoo xamee ne mooy gaaw sa dox bi ci njëkk mooy al mujahada ndax maqaamaat yi boo fa alquran bi njëkk a tudd mooy taqwa alquran bi mu ne hudan lil muttaqina la wax hudan googu sax booy xool mooy yóbbaale al iman ndax hudan mooy ak njub alif lam mim zalika al kitab la rayba fihi hudan googu dana téere bii lan moo ci nekk mu ne ak njub moo ci nekk hudan njub nag boo déggee gindiku mooy gindiku ci lan ngay gindiku ay façon la mooy dangaa gindiku ci gëm yàlla ak wéetal yàlla kon loolu iman la kon tudd na foofu iman waaye hudan la ko tuddee léegi nag dana lii téere bii ak njub la mooy day gindee kan lil muttaqina ñi bëgg a am taqwa ñi bëgg a wekk yàlla ñi bëgg a ragal yàlla ñoo tax ñu téere bi bu ñëwee téere bi gindi leen ci yoon woowu nag ci la mutasawwifoon yi di teg mooy yoonu yàlla woowu nga xam ne kon taqwa booy xool da nga ne moom ginnaaw bu ñu waxee xudan iman googu taqwa la ci teg ci maqaamaat yi taqwa nag booy neen ko ci alquran di ko seetantal day gis alquran yàlla du koo tudd lu bëree ci ay ayat yàlla ñaari fu mu dugg rek dana fa tudd waatu taqwa ndax taqwa day lu am solo ci yoon wi day lu am solo ci jaar bi bëgg a jege boromam ndax ci biir taqwa ci ngay sukkandiku ngir mën a bàyyi tere yi ci biir taqwa ci ngay sukkandiku ngir mën a bàyyi tere yi ci taqwa rek ci ngay joggi ngir mën a bàyyi tere yi waaye nag ci mujaahada ci ngay sukkandiku ngir mën a jëfe ndigal yi kon ñaar yooyu booy xool faaw rek murid bi da koy yóbbaale ndax léegi yow moom mbir mi leer na ci yow jox nañ la tawxiid bu set wicc xamal nañ la sa borom tamit xamal nañ la ndigal yi kon léegi yow dox bi ci sa loxo la nekk ci mujaahada rek ci kay góorgóorlu ngir mën a jëf ngir mën a jege sa borom léegi yow li ngay wut ci sa borom maanaam jëf moo la koy may ginnaaw coobare yàlla jëf jooju nag mujaahada moom ngay jëfandikoo mujaahada mooy def effort ngir jéem a jëf ndax bakkan mboolem li yàlla digle rek bakkan daf koo bañ te daf cee taayal ci mujaahada nag mooy di xeex ak sa bakkan ci ngay jëfandiku ngir mën a jëfloo sa bakkan ndigal yàlla yi te jëfloo googu ngay jëf ndigal yàlla yi ci ngay mën a amee leer ci ngay mën a déggoo ak sa borom ci ngay mën a amee gërëm kon mujaahada loo yóbbaale la ci mboolem maqaamaat yëpp dafa ànd ak mujaahada lu murid bi tëye bu dëgër la ndax mujaahada mooy tax nga góorgóorlu ba naafila guddi mooy tax nga góorgóorlu ba jàng alquran mooy tax nga góorgóorlu ba zikar ndax yooyu yëpp bakkan daf ciy diis day rek day yore melokaan mel ni ak garab rek gu dugal këcc daal di samp toog ne du dem ci mujaahada nag ngay xeexanteeg moom ngir day jiitu ko ngir jëm asamaan dem kon ci mujaahada la murid bi di tëye ngir mën a naafile ndax lu ko may bakkan daana la naxtaan ba xañ la naafile lu ko may dana la naxtaan ba xañ la jàng alquran naxtaan la ba xañ la digal yëpp waaye nag ci taqwa nag ci ngay sukkandiku tamit ngir mën a bàyyi tere yi ndax bàyyi tere yi tamit daa bokk li tax sa dox mën a gaaw li nga xam ne sa bët mi ngi koy xool mu mel ne luy neex ci sa xol loolu ci taqwa rek ngay sukkandiku mooy wekk yàlla ba xam ne lii yàlla bëgg ko nga bàyyi ko mag ñi dañoo fonkoon lool bàyyi tere daanaka rek bàyyi tere lañ gënoon a fonk ci jëfe ndigal ndax boo bàyyee yàlla tere loo jëf lu mu tuut rek mu laat lay doy fekk dara ci lëndëm duggatul rek li nga def ci leer lu mu tuut bu yàggee da lay jëriñ kon loolu dañ koy gën a fonk bu baax fexe ba daal mu jaaxale ko ñu koy gën di bàyyi xel murid bi daanaka li koy téye lu ci ëpp rek bakkanam la seytaane sori na la bu yàgg ndigali moom mënoo koy jëfee di ànd ak seytaane di la sonal déedéet ndigali moom li ci nekk ci leer fees na digal la boo wax ne seytaane ñemewul ko waaye nag murid bi lu ko xañ lu amul rek mën naa ne bakkanam moo ko teg te bakkanam lu mu ko teg ci bànneex la ko jaare ci yooyu nag bu jeexee rek ngay jëfandikoo ngir mën a mucc ci yooyu lu ko mooy mën ngaa yàgg ci yooyu lool daanaka rek mën ngay dox boo xamee ne fi nga nekkoon daanaka doo ko paase loolu nag faaw nit ki di def mu jeexada ak muñ ngir jëfe ndigal yi waaye faaw ngay it jëfandikoo taqwa mooy wek yàlla jox yàlla ci ba xam ne lii yàlla bëgg ko nga bàyyi ko ngir jëmma bi sell ja lu ko mooy da ngay nekk kuy baax ni ci bitti rek boo gisee bu gaa yi dajaloo nga fexe ba mel ne ñoom boo texee koog ñoom melaat leen di nga mel loolu nag da ngay nax sa bopp doo dem maanaam mbir mi da ngay yëg ne yow la ak sa borom daa am loo bëgg daa am loo soxla daa am looy sàkku li ngay sàkku sa diggante ak sa borom la fee gisul nit ñi sax fa la dox ba nekkee fa yow bu gisoo kenn foofu la dox ba nekk foofu nga war a góorgóorlu ngir jëfe ndigal foofu ngay góorgóorlu ngir bàyyi tere ñaar yooyu rek moo ñu séq mooy dox bi ginnaaw bu loolu jàllee am na yu ñu ci bëggoon a tegaat sax waaye xam naa mën nañoo yem foofu rek incha allah rabbi beneen yoon
asalaamaaleykum wa rahmatullah